ada ci sande ni wane jigen war ka am suuf même sa bay bo amone suuf bu fe bu gaño yow jeexal nga ci gune ñokay jël bo ñu seesi sa borom kër xana mo lay dogal suuf ma yaakar bu jigen ñi amé suuf di ben dinañu indi ndëri ñu mag ndaxte yeen goon ni moom ku ci am xam nga ya ngay xalaade sama morom indi ma amante sama amé ci kër ci la koy def te su boobaa dina am yokkute dina ma jëri jëri na yow góor bi jëriñ sama jëri ñi nak ci lolou lañ ñu ngi ci yëngu suba ngoon luñ ci am yow